bismillahi irrahmani irrahim mbokk yi tey mooy sunu fukkeelu jotaay ak juróom ci sunu téere bi di Nahju Qadaa'il Haaj. tey ñuy tàmbale ci sarxu bind yi fi jotoon a jàll. sëriñ bi radiyallahu anhu di wax ne yaani anna min al adabi an la tamshiya illa li xaajatin. loolu jàngoon nañ bayit yi mu ne yaani dana jublu ci bayit yee weesu ne anna min al adabi naka bokk na ci ay teggin an la tamshiya nga bañ a dox illa li xaajatin ndare ngir aajo ndare ngir soxla. fa inna min al xamaaqati naka bokk na ci ak ndof ak ñàkk yeewu an tadxaka ngay ree min gayri ajabin ci ludul kiimaan maanaam ludul lu mataree. wa an tamshiya ak ngay dox min gayri arabin ci ludul aajo. wa an taltafita ak ngay geestu min gayri xaajatin ci ludul aajo ci ludul soxla. nee na la ma la wax ci bayit yee dalaa wax rek ne bokk na ci sàmmoonteegi teggin muy bul jóg di dem di wëndeelu ludul ne da nga am soxla. naka noonu bul ree ludul ne loola dafa mataree dëgg-dëgg. naka noonu bul génn di dem te amoo soxla bul dox tamit di geestu te amoo benn yitte ci geestu ba amoo dara looy xool. wa minha bokk na ci sàmmoonteegi teggin an taxtarisa nga wattandiku min an takshifa ci ngay wuññi ci ngay feeñal dégg nga ngay wuññi an sarawilika wali sa tubay nga di ko wuññi mooy di ko wokk. fa inna dalika naka loole min chiyami fossaaqi xassaana mi ngi bokk ci màndargam saay-saayi gàdd ga ñuy tuddee xassaan mooy giir ga ñuy tuddee xassaan. wa an laa taksifa ak ngay bañ a wuññi an batnika wali sa biir aw shay'in wala dara mimma ca la nga xam ne bay na surratika nekk na ci diggante sa jumbax wa rukbatika ak say bati woom. fa innahu naka loolu min al jahli mi ngi bokk ci ak réer xamadi wa qillatil muru'ati ak néewu mbañum rus ku amul lu muy jomm. wa hiya ta moom mbañum rus uqtu diini moo di mbokkum diine xay su faqidat foofi ñàkkees na ko fuñ ko fekkut rek faqidat ñàkkees na ad diinu diine ma ànd ak moom fu mu demee rek diine dem ànd ak moom. nee na waxoon na la tamit ne bokk na ci ay teggin mooy ngay bañ a wuññi sa tubay wala ngay gàttal sa tubay wala nga di ko ruggi wala yu ko nuru. nee na loolu ay saay-saay yoo xam ne ñi nga bokkoon ca giir gu ñu tudde xasaan. nee ñu dëgg la ay jullit lañu woon mel na ne biñ koy fiir dañoo wax ne zawil idbaari ñey borom dëddu diine déedéet dëddu wuñu diine ci ñàkk ndekk ay jullit kon ay jullit lañu woon ca lañu wax waaye dañoo dëddu diine mooy dañoo dëddu diine ci seeni jikko maanaam li diine santaane dañ ko won ginnaaw sàmmantuwuñu ko ay teggin ñene ñooñ ñoo ko daa def ruggi sa tubéy ak yu ko nuru wala ngay wokk sa mbubb sa biir di feeñ wala sa jumbax nga di ko def wala dara loo xam ne la nekk sa li dox sa diggante jumbax ak sa bëti woom nga di ci feeñal dara loolu ñaawi teggin la bu ko weesoo nag loolu moom dafa xaraam ni ki koy feeñal dara ci ay awram kooku moom dafa xaraam. tayit nee na bokk na ci ak ndofe ak koo xam ne amul dara lu muy rus lu muy jomb te nee na ku dem ba amatoo looy jomm na la wóor ne amatoo diine ndax am looy bañ am looy rus am looy jomm mook diine ñoo ànd. ku ko amul rek la muy tekk mooy amul diine fu kersa nekkul diine nekku fa. wa minha bokk na ci ay teggin an tusallima ngay nuyu ala kulli ahadin ci kenn ku nekk ci képp kenn xaddimta kook dikk nga alayhi ci moom ñibbisi nga ci moom mooy dikk nga ci moom. wa an tarudda a ngay delloo asalaama nuyoo ba alayhi ci moom isaa sallama ndem nuyu na alayka ci yow awalan ci njëlbeen. wa an tusaafihahu a ngay saafu haante ak moom. wa an tumakkina ak ngay dëgëral yadaka sa loxo min yadihi ca loxoom. wa an laa tanziaha ak nga bañ a nocci loxo ba nga bañ a dindi sab loxo bu ngeen di saafante xataa yakuna mbata lay nekk xóomu albaadi di aji feeñal ja bisaarika ca loolee. fa inna ixtitaafal aydi naka këf loxo
bi suraatin ci ak gaaw makruhun lu ñu sibla ci nuyoo. nee na ba tey waxoon na la ne la bokk na ci ay teggin mooy koo xam ne yaa ñëw ci moom nga njëkk koo nuyu te bu fekkee ne moom daf laa njëkk a nuyu nag nga fay ko ab nuyoo te jàmm sante ak moom. te booy nuyoo ak moom nga jox ko sa loxol ndeyjoor mu jox la loxol ndeyjoor nga xaw koo naj tuuti def li ñu tudde al musaafa bu dee yaari góor. bu dee jigéen moom day xaraam, bu dee jigéen ak jigéen sax taamuñ ko. kon nga téye loxoom tuuti naj mel la koy xaw waxtaanaale tuuti, nee na loolu lu baax la. bu ngeen di saafante bul dindi sa loxo lu dul da ngaa yëg ne moom mi ngi nocci loxoom ndànk-ndànk ba keroog kenn ku nekk bàyyi sa morom. nee na noonu lañ koy defee. waaye nee na nuyoo rek ni taf-taf rek mu dem, nee na loolu dañ koy sib. dañuy bëgg daal xaw a saafante tuuti rek loo yàkkamti waxuñu nag mu yàgg lool ba di la yàq sa yitte. wa minha bokk na ci ay teggin antu saafihahu ngay saafuhante ak moom bi yedayka ci sa ñaari loxo jami'an boole seen. waddu te ngay ñaanal lahoo ñeel ko wali nafsika ak ñeel sa bopp bil xayri ci yiw. fa innahu naka loolu mimma bokk na ci la nga xam ne yu kaffiru dana far ad-dunuba bakkaar ya. nee na tamit boo ko mënee saafante moom sa ñaari loxo jox ko sa ñaari loxo nga teeku tuuti di naj ndànk-ndànk di waxtaan naka waa kër gi jàmm sante. nee na loolu bokk na ci ay teggin. te it boo ko mënee nga ñaanalaale ko ay yiw mooy mu ñaanal la barakallahu fiik wala boo ko yaxfirullahu lii walakum wala nga wax ko ci olof yàlla dolli tawfiq ak nangam. nee na loolu lépp lu baax la nga ñaanal sa bopp ñaanal ko moomee. nee na loolu boo ko defee rek yàlla da ciy far ay bàkkaar. wax na dëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ca hadis ba nga xam ne albarra saxaabi boobu nettali ne ko. nee na maa min muslimayni yatalaaqiyaani fa yatasaafahaani illa gufira lahuma qabla an yaftariqa aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. nee na ñaari jullit du ñu daje mukk nuyoo saafuhante ni ñu ko jàngale nii lu dul ne bala ñoo jóge foofu yàlla jéggal leen seen bàkkaar yépp. kon loolu tuyaaba ju rëy la, ëpp naa sàggane. wa minha bokk na ci sàmm ay teggin an tastaazina ngay diisoo ngay yëglu isa arata ndem namm nga du xoola baytiin dugg ab néeg rawatina bu dee moomoo ko. fa in athinu ndem digal nañ la ka ñeel la daxalta dugg nga wa illaa ndem de rajaxta dellu nga. wala tarmi bul wëndeel bi basarika sab gis wala ngay sànni bi basarika sab gis fii baytin ci néeg laa tamlikuhu boobu moomoo ko. li yàlla tattalia ngir nga bañ a yëraale fii ca néeg ba ala awratin ci awra mooy lu ñu doon làq. waxoon na ne bokk na ci ay teggin bala ngaa dugg ci néegub jàmbur du xoola baytil xayri la waxoon na nga diisoo ba noppi na wax assalaamu aleykum wala boog nga yëglu bañ xam ne bañ jox la ndigal. bu fekkee jox nañ la ndigal ci nga dugg bu dee déet nga bañ a dugg taxaw bañ jox la ndigal wala nga dellu ne xam naa daa jàpp xaar ba ca kanam ngay doog a dem. buñ la joxee ndigal ba nga dugg nee na bul wëndeel sab gis fu ne nga xool ko ndax mën naa am nga xool loo xam ne moom bëggutoon nga xool ko xëy na luñ doon làq. loolu lépp jàngoon nañ ko ci bayit yi. mu ne wala tusaaxib bu fekkee ne nit ki nag dafa dëkk ci kër gi. bu fekkee nit ki da ngaa dëkk ci kër gi ni ki sa néeg bàyyi sa néeg yaay wala néeg yu mel nga xam ne li nga fay dugg ak a génn bari na. loolu moom su boobaa du jar waxtu wooy dugg rek di yëgloo ko yëgluwaat lu dul ci ñetti waxtu. am na ñetti waxtu yoo xam ne wala boog mu wóor la ne fi mu toll nii kat ka nekkoon ci néeg ba xëy na mën na am muy def loo xam ne fi mu toll nii moom bëggut nga fekke ko su boobaa nga yëglu. ni ki da ngaa duggoon léegi fekk ko mu sang bay doog a génn kon xam nga booy waju duggaat mën naa am day soli yére kon subaa da ngay yëglu. waaye bu dee ki dëkk ci kër gi daal mën nay dugg ci néeg bee génn néeg magam ak yu mel noona lu dul ñetti heure moom la alxuraan tudde salaasu awraat mu ñetti heure yi nga xam ne doomu aadama mën naa mel nu ko neex ci néegam. kon kooku moom ñi dëkk ci néeg beeg mbindaaneeg kenn koy na da ngaa war a yëglu doo jekki-jekki rek dugg. naka noonu jekki-jekki fëgg ne konko daal di jàll loolu amul benn njariñ ndax loolu nit ki mënu cee defaru déedéet te koŋ-koŋ sax nag darul suñu biir la gën rek mooy wax asalaamaaleykum jëfandikoo sunna. ñetti heure yooyu min qabli salaatil fajri mooy waxtu fajar ginnaaw bi nit ki jullee suba ba waxtu woowu ba léegi xam nga nit ki daanaka taxul mu yeewu lool
wala mën naa am sologut li mu bëgg a sol dëgg-dëgg kon kenn du jëkk ne sarax ci ab néegam lu da ngaa nuyoo ba mu jox la ndigal bu wér ngay doog a dugg. wa xiina tadauna thiyaabakum min alzahirati ak digg bëccëg mooy nit ki jamono yi ñuy tuddee sies nit ki jamono yi mu añee ba noppi kon mën naa summeeku wala mu sol loo xam ne xëy na bëggutoon kenn gis ko ngir daa jàppoon day dallu moo tax waxtu yooyu ba tey loo dëkk ci kër gi ak loo ko miin bul jekk te dugg ci néeg jàmbur mën naa tëdd nelaw. wa min baadi salaati isha ak ginnaaw bu ñu jullee gee waxtu tëdd bu jotee nit ki mën naa teel a tëdd te bu xasee ba tëdd wala boog tëddagul sax ay mi ngi ci néegam summeeku na lam daan sol yëre yu magee lam sol léegi xëy na bëggul kenn fekk si ko moo tax waxtu yooyu da ngay diisoo bu wér ñëpp a ci yem loolu moom ñëpp a ci yem ñu bàyyi ci xel. naka noonu waxtu yooyu bëgguñu ko ci seeti nit tamit ak suba teel wala boog ak njolloor ku ci seeti nit di ko ci woo téléphone lépp luy déranger nit ki rek dañ koy wattandi ko ci jamono yooyu ndax da ngay yàqal nit ki lu dul ngànt dëggantaan nag. bàyyi na loolu nee na wala tusaaxibu bul àndaaleeg in arata ndem nammu nga ab àndandoo in arata ndem nammu nga suxbatan àndaale za safahin boroomuk dese aw xasadin wala boroomuk kiñaan aw rëxbatin wala boroomuk xemmem ku bëri ay bëgg-bëgg. nee na boo demee ba bëgg koo àndal wala ab xarit nee na nanga fi bàyyi ñett ñii koo xam ne dafa dese lu mu jublu ci dese wut dof yi nekk ci mbedd yi de wala ko dese déedéet mooy koo xam ne xamut la gën ci moom ak la gën a bon ci moom loolu rek la. nit ki lu mu am xel te buy def la muy def lépp lu koy jural musibam adduna la wala musibam àllaaxira koo ko yeewut ak doonte nee nañ sax moo gën a jàng ci réew mi wala ci adduna bi dégg nga bu fekkee def ak mooy yàlla wala lu ko nuru loola kon day jàpp ne yeewut ndax bu yeewoon day def loo xam ne bu ñu ko dugalee ci bàmmeel mu jariñ ko. naka noonu koo xam dafa iñaan ëpp na ci àndandoo kenn du ko wut xarit kenn du ko wut ab àndandoo koo xam ne yéene wut nit ñi li ñu am baaxut. naka noonu ku bëri ay bëgg-bëgg ndax fu mu toll dalay xirloo rek diw oto ba mu am diw këram nga diw def nangam du la xalaat loo sa bopp sant loo la yàlla ne la yow kat war ngaa sant li nga am nii nangam du la delloo ci yàlla mukk waaye day bëri ay bëgg-bëgg rek. bëri ay bëgg-bëgg nag mën naa yóbbu nit ki mu jël alali jàmbur mën naa def ay bàkkaar ngir alali àdduna lu bari mën na ko waral. kon nee na nañ ko wattandiku ñett ñooñu ak ñu leen nuru. wala tujaalis bul toogaaleeg xayra man kudul koo xam ne tuzaadu da nga dolli koo bihi ci moom wala danañ la dolli bihi ci moom ca toogaale ga diine wa xaqlan ak xel abadan faaw tanal kon da nga am muraadan ak nammeel way tax mu def muraad. nee na boo kon daal ki ma lay digal nga booy toog bul toog ak kudul koo xam ne benn mu dolli la sa adduna wala mu dolli la sa àllaaxira benn mu di la dolli sa adduna di la wax waxi xikam nangam nii ngay muñe booy liggéey te bëgg a teet nii ngay def lii mooy gàllankoor ci adduna nii nang di la wax daal lu lay jariñ sa adduna bi waxuñ bànneexu adduna déedéet lu lay jariñ ngir nga mën a dund gu sell ci adduna di yokk sam xel wala boog mu lay dolli ay masalay diine lii daa aram lii dëggoon lii nangam di la leeral loo xamutoon ci sa diine kooku daal moom nga war a toogal waaye bul toog ak keneen ku bokkut ak moom. fa axbaroo xabaar nañu ñoom borom xam-xam ne bi annamal mar'u ci naka cem si nit ki ala diini xalilihi nekk na ci diine xaritam ba xadisan mbir mu muy ab xadis nuqi la boobu toxalees na ko. nee na borom xam-xam nee na nit ki al mar'u ala diini xalilihi luy loolu mooy nit ki jikko ju kami àndal yor rek bu yàggee moom jikko jooju lay am loolu la tuddee diine mooy ki muy àndal daal jikko ju mu yore rek tam nekk àndanoom dëgg-dëgg bu yàggee rek ñu ne 6 ay 9 bu yàggee rek ñu wax loola. jikko juñ jox kooka rek ñu laa ñoo yem kat foo leen gis kat ñooy ànd ñoo yem képp nangam loolu la ñuy wax kon nag ki ngay àndal kon war nga koo xool. yaani dana jublu ci bayt yu mujj yooyu ne annahu naka moom yuusika mi ngi lay dénk yuusika dana la dénk bi an laa tusaaxiba ci ba nga bañ a àndaaleeg ashubaha way desee di wa bi an laa tujaalisa ak ci ba nga bañ a toogaaleeg illaa man da rek ka nga xam ne tasdaadu da nga dollikoo bi ci moom aqlan xel wa diinan ak diine fa inna fi zalika naka ci loolee nag tanaalu ngay amee maa turidu la nga bëgg fit daare ni ci adduna ak àllaaxira ndax fa innal mar'a naka cemta ala diini xalilihi nekk na ci diine xaritam ba mooy nekk na ci jikko ji xaritam ba am rek incha allah moom lay amee yal na yàlla defal dégg ak topp